mbokk yi xarit yi nga xam ne yéen a safoo Safaan TV ba di fi déglu ay xibaar ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi te di leen ñaan ngeen di abonné tey bés like bi tey partage aussi ñu ngi leen di siyaare bu baax di dikk ngeen tey ci ñaari point rek muy président Ousmane Sonko bi nga xam ne def na rencontre avec Mélenchon Jean-Luc Mélenchon moo bëri problème bu bare topp ci ginnaaw ci ay manipulation yi nga xam ne dañu ko gis presse sénégalaise bi di ko def beneen bi tamit dañu wax ci Bassirou Diomaye Faye ci dem gi dem tey ci FIARAB 24e édition bi te wax na fa waxtu am solo dañ leen ko tegal tamit ngeen dégluwaale ko. kon bi di njëkk rek mooy polémique bi nga xam ne moom ci diggante Mélenchon ak Ousmane Sonko bi ñu defee seen waxtaan ba pare nga xam ne président Ousmane Sonko mu jëlee kàddu wax yu am solo yam fa wax yépp ni mu pare lu jëm ci wàllu unité africaine ak relation bi nga xam ne Europe ak Afrique am war nañ ko am rawatina France ak Sénégal wax ci franc CFA wax ci armée sénégalaise armée française bi nga xam ne ñu ngi ci territoire sénégalais loolu lépp ñu war ko mu nekk ay points yu am solo yoo xam ne waroon nañ ci focus mu nekk yoo xam ne waroon nañ ci def ay édition spéciale ak yeneen ñu bàyyi fa yëpp di xool ci li nga xam ne ay faits divers la ñëw di ci nekk ba di ci wax loo xam ne ay manipulation di ko wax te du dëgg bay tuumaal Ousmane Sonko naan dafa wax ne maanaam mbirum góor ak jigéen ni maanaam waxu ci lu leer te ñoom ñëpp li ñuy wax français la dégg nañ ko xam nañ yëfi ni mu demee xam nañ ko bu baax a baax kon nag li ñu gis rek mooy benn presse boo xam ne maanaam dañ leen a commandé am mission ngir système bi fi nekkoon bu jóge fi ba léegi dafa mel ne ñoom dañoo téye presse ba léegi di leen defloo xëy na loolu mën naa am xaalis moo fa jaar xaalis yi nga xam ne xëy na ñoom détourné nañ ko milliards yooyu lañ denc bëgg ci nekk di ci financer presse bi pour ñu daaneel pouvoir bu bees bi doog ñëw ñooy li may wax sénégalais nag mooy ñu focus boobu ñu daan wax ñu gën ko def tey ji taxaw di xàmmee ñi nga xam ne ay manipulateur lañ ak ñi nga xam ne dañuy wax dëgg parce que presse bii ñu gis moom Sénégal moom bu dee ñoom dong développement ku leen yaakaar ci développement am doo ko am ndax presse diversion la rek affaire divertissement rek ci lañ gën a sawar ci ay li nga xam ne ay débat yu am solo yi nga xam ne day di jëmal dëkk bi kanam yooyu moom daanaka dañ ko tege fee léegi boo defee fukki yu baax sax danañ jéem a xool sa parole bi nga xam ne wax nga ko fat boo xam ne def nga ko wala nga wax loo xam ne erreur la rek te teyoo ko sax danañ boobu la ñu jël exploité ko ñoom ci yooyu lañ nekk léegi nag boo defee nit ñoo war a yow xam ne presse yi nga xam ne dañuy liggéey ngir réew mi jëm kanam ak yi nga xam ne dañuy manipuler daanaka nag boo xoolee yi manipuler ñoo gën a bari daanaka presse en ligne bi rek ñenn ci ñoom sax ñoo fi nekk di xaw a sérieux waaye presse classique moom daanaka 99% yi ci loolu lañ nekk ay manipulation te li ñuy wax nekkul loo xam ne lu dëgg lay doon dañuy fexe di manipuler rek ndax fi ne boo xoolee presse européenne bi ni ñu xëyee tey jii ak presse sénégalaise day mel ne kon ñoom ñaari événement yi ñu doon jëlee seen xibaar duñu bokkut te pourtant même événement bi la ñoom bu ko ci gis daanaka ci affaire yu am solo lay wax presse lu ci mel ne France 24 gis nga bu ngeen xoolee bannière bi da ngeen ci gis muy fi muy defee seen titre bi ak yeneen ñuy wax lu am solo waaye gis nga presse Sénégal ñoom ñëpp ci ay kii lañ xëy ay wax góor jigéen ak yu kenn xamul yu ñàkk fayda yoo xam ne daanaka ñëmal réew mi kanam te lañ ci wax lépp ay sos la du ci dëgg ndax ki njiitumal naan moo wax lii ak li nga xam ne moom la wax bokkuñu ñoom dañ ko interprété waaye nag heureusement ba nga xam ne nit ñi moom li muy wax dégg nañ ko te ñi gën a bari ci nit ñi nga xam ne ñoo leen wataloon tamit ñoom liñ ko war a jàppale tey mooy taxaw la ak fayda te xamee presse yi nga xam ne ay manipulateur lañ ak presse bi nga xam ne dañuy ñëw ngir gunge développement bi ci nga xam ne moom lañu war a def ci dëkk bi ba tax na kii di Ousmane Sonko lu mel noonu yàgg na ko wax ci ay discours am bi mu nekk opposant da ko daan wax nag ñu jàpp na rek ko doon wax noonu rek waaye gis nga tey jii boo xoolee rek da nga xam ne li mu doon wax lépp dëgg la ñu ko daan waxee ne nga xam ne patron presse yi nga xam ne dañ leen di ger ñu jël seen ñu jox ay yenn ci ay journaliste leen jox xaalis ñuy dal ci kaw ay nit yoo xam ne xëy na ñoom ñoo leen koy commandé loolu wax yàgg na ko wax ñu déglu li nga xam ne waxoon na ko ci seen patron yi dem mbëkk fële ñu jox leen ay milliards te duñ leen ci jox ñoom la ñuy waxal ay dóorkat ay mbëkkkat nguur gu ñëw ñu ndaxanteeg moom laxas si moom une bonne partie de la presse bokk problème la ci Sénégal barki yàlla booy xool presse su Sénégal nga xool presse su Mali wala presse su Burkina da ngay rus c'est devenu un problème la ko andi nag yéen journalistes yi taxul yéen ñu wax de yéen moom ñoo bokk coono seen patron yi dem mbëkk fële ñu jox leen ay milliards te duñ leen ci jox ñoom la ñuy waxal
ay dóorkat ay mbëkkkat nguur gu ñëw ñu ndaxanteeg moom laxas si moom. dafa am jamono nit ñi dañoo gëmoon ni le quatrième pouvoir c'est la presse da ngeen ko daan dégg même dans les livres de droit constitutionnel dañ ko doon wax moo tax ñëpp dawoon dem uti organe de presse ne su ma ko amee am naa moyen de pression am na waykat bu ne woon nu mu ko tuddee ouragan ëppal asamaan jant leer ma jànnoog satellite woon ma feneen dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite nangam boobu ngént gu yàgg la woon su ma juumul kàddu yi noonu la ñu jàpp ni ku am sa groupe de presse soxloo parti politique te yaay ëpp doole parti politique yi soxloo nekk président de la république te yaay ëpp doole président de la république bu ko defee mu doon moyen de pression et de chantage sur les gens et ça marche avec les petits présidents yu amul benn personnalité xaalis bu ne nga joxe ko naan nañu bind lu baax ci man ak nañu bind lu bon ci ñële mais loolu dafa jeex. asalaamualeykum mbokk yi Sonko Ousmane war a jiite Afrique wuy si leen Sonko ngir doy na mbër di jàmbaar ju am xel fitam raw na gar Afrique suuf si gàncax gi géej gi nu wër te jantam bi léppay njëriñ doy na cër Afrique mooy dundal waa Europe xiif di mar lu baax fii ñu jël duñ ñu jox benn cër Afrique suuf si daa yaataloo bay mu ñor te géej gaa ngi fees ak njëriñ dootu fer Afrique càmmuk aada ak cosaan gee ko lor ba yëg nag gëléem xar ganaar yaa ngi nu yar Afrique mën nañoo muñ tugal jub defar bu fekkee nu manko ba noon duñ nu war Ousmane Sonko teeyal te dal xam sa cër ci ab soppe lépp noonu di jar xëy ko gar Ousmane Sonko jàmbaar yu jub nañ la dar te bul topp saw fit sa ndam moo nu ñor Ousmane Sonko bul def lu tax soppe mer mënoo neexalub noonu ba tey duñ la cor Ousmane Sonko nan tànn kàccoor yi ber ku saay-saay di luubal yeyoo jàpp yar Ousmane Sonko jaayante naa ngir defar di xëy tey jagal duñ fa yuy laaji cër Ousmane Sonko yal na la buur samp mbër nga doon njiitu Afrique nu daan noon yi tër Ousmane Sonko yal na la buur dolli wér te ful fan bi bërsëg bi fanqal nu lor yëpp nga jël temps bi war nga bañ a déglu rek say service waaye nga déglu ñu nekk sur le terrain am jafe-jafe nga laaj leen naka la ñuy saafara seen jafe-jafe ñu wax la seen pexe parce que ku nekk ci tool am jafe-jafe ne lii bu dañoon sama tool du ma am lu may jooy kooku moo gën a wóor a déglu ku koo xamante ne dafa toog ne bind naa lii laa yaakaar wala lii laa liir wala bu ñu demee ci tël dëkk looloo fa am parce que terrain bi moo gën a wóor loo xamante ne egg jógewul ci terrain bi ñu ne leen nag nañu réformer la loi sylvo agropastorale mais ñu def ko dans une approche de participatif maanaam ñëpp wax ci mu tenir ay réunion dem seeti ji nit ñi te xam naa ne ku nar a wàcc ci terrain bi la parce que commencé na ko te du ko bàyyi waaye ki ma ko toftal tamit loolu laa ko sant xam naa dañ ci taxaw bu ñu dawalee at toogaat tëggaat suñu budget defaat lu ñu am yéene def ci mbéy mi bu ñu toogee évaluer nañ xam ndax ñun ñu ngi ci yoon wi wala nekku ci yoon wi bu ñu nekkee ci yoon wi ñu gën ko baral bu ñu nekkul ci yoon wi ñu gën a joyanti pour tegu ci yoon wi te baral tànk yi parce que sénégalais yi loolu la ñuy xaar ci ñun te yàkkamti nañ trop parce que jafe-jafe yi tar na kon maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax mbégte gi ma amoon nag ci ñëw fii te am naa yaakaar ne bu ma ñëwaatee déwén incha allah dinañ am ay jéego yoo xamante ne def nañ ko ci accompagnement gouvernement bi ak nguuru Sénégal yëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokk yi xarit yi loolu mu nekkoon seen vidéo du jour kon ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné tey partagé tey bés like bi mu nekkoon seen jàngat bi nga xam ne mooy jàngatu bis bi ci Sawane TV di leen sant di leen gërëm ci topp bi nga xam ne yéen a ngi ñu topp di leen ñaanal jàmm ak tawféex xam naa kon ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf.